rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey ñoo ngi fii Géejawaay ki fi woote nag mooy Thiatou Daouda Fall mu dëgmal samedi digganteem ak Papa Ndoye Fouta Production tëgg ko mu nekk combat bu neex boo xam ne moom la réew mi yëpp di waajal Thiat dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. la jot mi ko la jot yëkkati la jot. donc rek mi ngi baax. di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp waaw di leen jaajëfal bu baax wax di wax kontaan naa ci ñoom di ko teg ci loxo boobe ak équipe bu GFC ak Paul sama waaye sama lépp waaw di nuyu mbokk internet yi yëpp di nuyu waa Waalo waa Casamance waa Fouta di nuyu waa Waalo Tàkk di nuyu waa Ndimbu Cekkeen yi ba Doolam di nuyu waa Casamance baax a baax waa Buy waa Bokot waa Jembere waa Kabrousse di ko teg ci loxo Eva Diallo waa France di nuyu bu baax a baax képp kuy bëggee Thiatou Daouda Fall di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp di ko teg ci loxo ak Père Lamine Gola ak Papa Mbës fi sa Balla la Dior Zal Kona xam nga Alioune Seye de ko dal si ñoom Papa Ndour xam nga Sa Thiès maa ngi wax taxawaayam baax ñaamu ndaw ama fayam ko ñaanal yàlla may ko ndam xam nga Zal Kona ama fayam moom aussi tamit Thiat dimanche jege si na fan nga samedi jege si na fan nga toll ci wàccaa bi sa diggante ak Papa Ndoye parce que li ci des bëreetul. non pare naa yàgg na pare naa bu yàgg. lan moo la boole ak adversaire bi amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom. non lamb moo ñu boole. bëgg bëre man ma bëgg bëre moom. lamb boole ñu. ok jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi si yow jege bi ngeen jege. comme le fait que mu dëkk fii nii nga dëkk tout près Guédiawaye. non bu jaawale loo bokk ak lu ñu boole. dégguma. ma ne bu jaawale loo bokk ak lu ñu boole. man dama fay bokk man dërët Guédiawaye mooy doon sama yaram boo ko weesoo jëlal paaka dagg sama yaram zone bële ngay gis. incha allah. ok nga jël adversaire ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye complet di xeex di bëre di xeex ba pare nekk poids lourd. waaw mais wax nga wax ci meeru daan kat dégg nga. mosuma toog sax di xalaat ci moom. sérieux. maa ngi liggéey li ma war a liggéey pare naa yàgg na. jour si laa xaar jàpp waa ji daan mbër bu dër kii sa ni Pam Ndoye faalewul dóor faalewul xeex faalewul bëre mas nga ko am sa carrière. comment bu ma jël bu ne loolu la ñuy wax te yàlla moom mooy suturaal di taalal loxo yàlla di ko ñaan mu suturaal ma ci làmb bi. waaw ma si jaar au passage di nuyuwaale Balla Gaye numéro 2 Ndiaga Balla Gaye Balla Cissé xam nga Aliou Lo borom Sondrio ma fi Sondrio bi yëpp maa leen bëgg 100% maa ngi guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay maa leen bëgg bu baax a baax 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay maa leen di bëgg di leen woowaat bu baax a baax ñëw teewal ma jàpp waay daan ko incha allah. Aïcha Babacar bu paree Thier. waaw Modou ñu gis ne da ngaa jël adversaire boo xamante ne nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex ci bëre ci os ko ni nga Modou Anta waxee nga jógul nga jàkkaaroo moom damay passé examen te damay jàll adversaire bi moo toll noonu wala ba ngay wax noonu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëmul. non li ma wax leer na. yëkkati la échoué. damaa examen échoué. ba ma toll si def. moo échoué. incha allah dama koy daan damay jàpp. moom nee na lay corriger de. man dama doom ba muy corriger. ah. moom nii xoolal ma sax bëtu mbër. bëtu mbëram laa koy xoolee. ok parce que dafa lekk sama avance. ok ba nga xale amatu ko. parce que ma wootewul loolu. waaw donc man du ma ko wootee. ok incha allah dinaa ko duma dina aw dara. le fait que mu taxaw ne Thiat paasewul yar parce que seen caatu kër di amee Ndoye me nga fa da koy pine te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk yow mii ci caat yooyu nga bokk. caatu kan la. seen caatu kër di amee Ndoye. Rose bu ndaw Lac Rose numéro 2. kii Thiatou Daouda Fall. bu dëgër. mënu laa pine. waaw bii du yooyu. Pam Ndoye yaay xool loo commencé wala courte commencé bu la gënal. ok Thier. Thiat maa lay siyaat di la bëggee. da la char baax. tey mën nañu xam ni combat bi bokk na ci combat yi gën a am coow wala ampleur sa biir carrière muy sa diggante Pam Ndoye mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bi nga xam te ni bii xamewul janj ak joor ba pare mu dugg Guédiawaye am lu fi jëlee lu ko metti mu posé ne rattrapé wu te mun a si Thiat la koy jaaree. est-ce que tamit dina yomb. li ma waxoon si signature rek laa koy waxaat. waaw lay bàyyi wala ba faaw. yëkkatil ma incha allah di ñaanal Jackson yàlla may ko ndam. jëlu sa benn yoon benn warante. di
félicité loo Karim mi bëri démb di encouragé ko waa Ndiago bëri ba démb. ayca Thier na ñëwaat. waaw ayca demal. important combat bi ndax xam nga ko. waaw dayoo combat fi mu toll. bu baax a baax. moo tax li xew nii xew bi. gis nga li mu teew. déjà dama bokk si yaakaar yi. ok te li ma teg sama bët du kii daa am kon ay comptes yoo war a réglé. mais du kii moom mooy téye pour ma réglé ko. ok te incha allah dama koy réglé. ok di ci woo Baye Ndiaye bu baax a baax a baax kon Ndiaye maa ngi lay woo Aziz Ndiaye Awa Fall suñu papa Mama Fall maa ngi lay woo bu baax a baax si laamu ji képp kuy daal Esteur nee nga biir Guédiawaye ak képp kuy daal Esteur di bëgg Thiat Daouda Fall amoo sa fay maa lay borom sarade di nga leen woo borom sarade bi awa seen fay mu nekk waa marché Sam waa Pak Baye Moussa xama waa marché Ndiarème waa marché bi ñoom ñëpp amoo seen fay maa leen bëgg bu baax a baax a baax ok ñu ñëw ba tey ci état de forme bi dañu gis ne macha allah da nga progressé par rapport ak yeneen combat yi masse bi est-ce que du la tere bëre wala contact nga ba mobile wala entraîné nga athlètement ba moom sa bopp. moo doon dara am benn wax boo doon wax bàyyi leen si xel. nee naa leen suñu équipe am na modèle bu nekk ba pare moom mag la man doom mag laa ay mag wër ma. moom. mag la man doom mag laa ay mag wër ma. Pape Ndoye du sa morom. am ji may bëri nii. waaw. daa am lu mu laaj liggéey nañ ko ba am ko. te incha allah dinaa ko daan. ok Serigne foo nekk ak keneen ku bëgg a poser question lamb bu tollaa fii da nga daan wax ne caabi bi am na ku la ko jox ba nga téye ko te déggagun kàddu boobu. non wax naa ko xanaa ma waxaat ko. ok Jackson. waaw mooy caabi mais Jackson daf maa dénk caabi yi. da la koo dénk. ça veut dire. le premier ci guddi. 23h dama koy delloo caabi. ok incha allah. ayca ana Serigne ak ku bëgg a poser après mu woote. Fallou ayca micro bi demul. demal. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee. ñu lay fay. yaa ngi bëree ak Pape Ndoye di bëree combat boo xam ne ci sa carrière Modou jàpp naa ne combat boo musul bëri waaw après nag ñu nag dafa diis de ak Coly Faye 2 yow nag nga mën a bëri ci bëri bi bàyyi ko sa kanam mu xeex ba doyal nga jàpp ko daaneel Pape Ndoye est-ce que tey boo bëree li nga bëree Coly Faye 2 ak xeex bi muy xeex est-ce que dina gàllankoor bu yàgg mais lan mooy différence bi mooy Pape Ndoye day xeex seetaan nga combat moom Coly Faye 2 seetaan nga ay combat léegi ci man bu ko léegi ñu gën a xam ci sa xeex bi muy xeex dina la arrangé combat bu nekk ak ni ñu koy abordé moom day bëri day xeex monsieur président au passage di nuyu protection waaw kontaan na bu baax a baax si waaw loisir bi ñu defal depuis ba di kontaan bu baax a baax si Mamour di ko bëgg bu baax a baax moom tamit jox Pape Ndoye ñu dul génn mbër moo ñuy génn waaw macha allah ñu seetaan sa combat ak Kaw Gourdin nga ñëw foofu examen la boo war a passé nga ñëw daanaka Kaw Gourdin da ngaa loolu passé na bàyyi ko mu wax ñu arrêté Kaw Gourdin boo ko indilee Pape Ndoye est-ce que tamit foofu du ñu ko réussir ñu ngi doon ak Kaw Gourdin boobu xale bi doon bëri doon naa nii loolu man maa leen ko war a wax 3 mois suñu affaire gisuñu woon. dafa nag ñoom même pas 200 mètres. saa yi laa ma ji sama bakkan laa teg. bu dul dara waa Guèye ok Thiat nga woote rek comme temps bi xat na bala ngaa woote aussi tamit kenn ku ne xam na ne lamb fi mu toll léegi mooy affaire de mobilisation mbër am na fi 7 combats am fi 6 combats bëre ji ay grand combats te macha allah combats yi bëriwul mais yaa ngi doon andi bii lan mën a xaar ci mobilisation bu doy waar Thiat. waaw am lan la ñu wax sax. waaw am na lu ñu wax mais waxu waa man la mais dama ngaa mënul wax. ok mais yéen gis ngeen seen bët. waaw lancement bi. waaw gisoon nañ. waaw di profité waale di ñaanal suñu grand suñu papa suñu lépp mais da dëgg yéen a ngi dem. macha allah yàlla teggi ko natt yi. amiin yaa wax rabbi. ne ko fi mu nekk gënaluñu yéene wuñ ko ko. mais nag suñu borom génnee fi mu nekk ci bàtt see. amiin yaa rabbi baal sa loxo. kon suñu yaay suñu grand ok nga woote ci côté mobilisation bi aussi nga woo ñi lay jàppale. waaw loolu yaa nga woote weesu na. waaw loolu li ñuy liggéey nañ ko ba pare. waaw ñi ñuy woo mooy si suñu si jàpp bu baax a baax. waaw di leen tàllal loxo bu baax a baax a baax. muy gis ngeen suñu grand suñu lépp góor gi si ruq bi. waaw Gana Balla Gaye Pape Mamadou Fall xam nga suñu toowaa suñu lépp muy Petit Fall borom Turquie ak mafia am bi. ak Cameroun ak Wasène Faye xam nga mafia gox bi ñoom ñëpp. Wasène Faye di waat bu baax a baax Balla Gaye numéro 2 mu jàpp ci. di waat bu baax a baax Kor Ndiak. Alé Ndiaye. mafia bi yëpp. maa leen di woo bu baax a baax si làmb ji. waa Waalo waa Fouta waa Fouta maa leen di woo bu baax a baax a baax. muy waa Thiarène.
xam nga seen dëkk yëpp. maa ngi woo baax a baax waa lii waa Fade. xam nga di woo suñu papa Sama Ndour bu baax a baax. borom Touba. xam nga Marley suñu yaay muy wuri. maa ngay sant bu baax a baax di ko tàllal loxo di ko wax ni ko sonn na ci làmb te dinaa ko andi ndam. xam nga Fall amu fayam. xam nga des si ko. daa ma gisal làmb la coor. kenn du la wax kenn du la wax waa maa ko Koulikanda maa leen sant bu baax a baax a baax. képp kuy séeréer ñu am. maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mouhamed borom Kaolack amu sa fay. maa lay taal làmb la ko loxo bu baax a baax a baax. di woo Serif Aïdara si làmb ñu wax ñu jàpp si bu baax a baax a baax. ak njaboot Cheikh Sadou yëpp maa leen taal la loxo bu baax. waa kër Seydi Hadji Malick maa leen taal loxo bu baax. njaboot maam Limam Laye maa leen taal loxo. waa kër Serigne Touba maa leen taal loxo bu baax. képp kuy dégg kurus. ñu ñaanal Thiat Daara Fall maa leen ñaanal ma ñaanal ma. ñaanal jàmm di la ñaanal nga ñaanal ma yàlla may ndam. kon naa naa si jàmm bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg